asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñu ngi sant yàlla bu baax sant Sëriñ Tuubaa Mbakke mi tax nu tal ko ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Mbakke mi yàgg fi lool te ànd ak wér rakkam yi jóg nañu Cheikh yi sëñ Bamba yi jóg nañu lan moo tax ñu jóg laxa cëraay bi jaareen indi ko Touba mu yee ko def barki démb jumaay sëñ Bamba ji ñuy julli ca Ndakaaru mu yee ko def la ko jiitu jumaay njaareem mu yee ko def jumaay Touba mu yee ko def loo fi dégg ci liggéey sëñ Bamba ak la liggéey ba rëy rëy ku dikk fekk ca waa kër sëñ Bamba ku dem barati kenn fekku leen ci ñoo mën ci tool yi ñoo mën ci liggéey yi ñoo mën ci digal ñoo mën ci soxla waaye Touba ca kanam ba mu feeñee la yaakaar juddu ku dugg ci Touba ca kanam dem ca kanam Touba ca kanam nag daana def ñu di ko fekk si gis ngeen lamp yi gis ngeen mbedd yi gis ngeen hôpital yi gis ngeen dispensaire yi gis ngeen ndox mi fu ne gëndaloo na ko waaye Touba ca kanam jóg na nag ànd ak njabootu sëñ Bamba làqu ci ginnaaw Cheikh Amadou Mountakha mi xam ne ku làqu ci ginnaawam sëñ Bamba fat la te ku sëñ Bamba fat doo ko naan biti ñëpp rëg-rëg yi fu ñu jëm Touba lu ñuy def assainissement bi Touba ca kanam ne ndox mu taare wala nga jaar ci mbedd wëri dootu am jaayante nañu nag tàmbali gi nag bu neexee yàlla samedi lañ koy def ña ngi koy tàmbalee ca arrondissement ba ca yoonu Mbakke fa la ñuy tàmbalee waaye jaayante bi yëmu fi de ci biir réew mi ak bitim réew gaa ñaa ngi jaayante réew maa ngi walwali nit ñaa ngi ñëw de ñi ngi joxe kii peel yi dañ koy an sànni ko sëkk ko dindi buut yi ba fu neex waay jaar kenn dootu dugg mbedd Touba wëri Touba ci kanam ne loolu jeexal dugg ci mbedd ba pare wëri doo nga dem ci jumaa yi loolu lay bañ a gis moo tax Touba ca kanam jóg an ak Cheikh Mahamadul Mountakha baax wi ak rakkam yu baax yi nag ñëpp jëf nañu wax nañu soññ nañu segam na ca wala ndoowaa daanu ca teen ba nag masa ci pind ba lii nag njabootu sëñ Bamba ngay jëkk a def cheikh yi jóg leen ku yàlla jënk teraanga te nga yaakaar sëñ Bamba loo koy doyee sëñ Bamba soxla na bisam baa ngi jub si jóg leen na cet wit waaye daal xam naa ni saa waaja fa mu tëdd tey bàyyi na xelam ci Touba kooku mooy kan mooy jàmbaari sëñ Bamba ji ku wax Touba da nga ko tudd de Cheikh Amar kenn du ko fàtte waaye daal Abdoulaye Sylla mi nga xam ni yëngu bu mu yëngu sëñ Bamba tax Abdoulaye Touba ku dikk fekk la ci ku dem bàyyi la ci Abdoulaye Dia Sénégal jàmbaari sëñ Bamba yi li ma war a lim nag dafa xajul ci télé xajul ci rajo xajul ci appel soxna moom i kene Abdoulaye Tagge tabaarkalla ki nga xam ne mooy Moustapha Fall ami biti ak njabootu yoon wi ana Bamba Ndiaye Thielga jóg leen maa ngi lim fii waaye danaa lim feneen lu waay indi ñu defal ko Sëriñ Tuubaa dafa waxoon sëñ Masamba Diop Samb Masamba mu ne ko Mbakke mu ne ko damsaan laa boo xam ne bii ku ci def sëñ diw danaa la ko téel ba diw jaxee ma jox la damsaanu sëñ Bamba gi di fi jóg ñëw leen ñu def ci damsaan bi liggéeyal sëñ Bamba ak Cheikh Mamadou Mountakha bu kenn manqué lu waaye am na ko ci def